yàlla sunu borom moo ko mën a gàttandu defal ko ci tawféex kon lii xéewal la gu réy goo xam ne defaluñ ko suñu bopp loolu xam nañ ko bu wér pàgguteefu Sëriñ Tuubaa la boo xam ne soob na yàlla mu defal ko ko te yow mii la ko teg ci sa loxo lii moo waral bi sa kàddu daanoo xol yëpp nangu ko maase ci nangu ko dong yëpp itam am ci dalum xel am ci mbégte akuk cant looloo waral ñu bari ci mbooloo mi waajuñu xaaruñu dañoo dikk fi saa si ànd ak ñun ñu soobu ci liggéey bi lii lépp nag Mbàkke li ko yombal ci yow mii la nekk ndax ku xool ci say jikko xool ci say melo yu tedd yii xool ni ngay wommatee donga yi jëme leen ci bëgg lu baax bañ lu bon wan ginnaaw àdduna jublu Serigne Touba ak xemmeem loo leen ngërëmal Serigne Touba gi nga xam ne muy ngërëmal yàlla te ngërëmal yàlla moo dàq àjjana ni ko alquran waxee wa ridwanun min allahi akbaru wa dalika huwa alfawzul azim ci sóoratu tawba lii lépp nag day wane ne xool ci yow rek ku xool ci yow dara dootu ko gàllankoor te it loolu mooy rafetal itam doxin wi sunu cant nag Mbàkke sunu diggante yow dañu cee xeeb sunu bopp xeeb ci sunu kàddu loolu moo waral ñu jël ci kuréelu xaside yi lu tolloog junniy nit jox leen fukki way ak ñaar yu ñu jukkee ci xaside yi Sëriñ Tuubaa yi ñu jàng ko léegi dañ ciy feeñal ci sunu cant ñaanal la nga yàgg fi te wér te mottali sa mbébét yépp ci toolub Sëriñ Tuubaa sëñ Ablaye Diop dikk leen ci loolu ba noppi ma door a àggale waxtaan bi ولم رفع